وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري. mbokk yi ñuy seetaan ak di ñu déglu ñu ngi leen di siyaara bu baax di leen nuyu di leen baalu àq di baal àq ñëpp di leen ndokkeel di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. waaye di nuyu bu baax Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad moom mi nga xam ne moo fi jëmmi Cheikh Abdoul Ahad di am mbégte bu baax a baax mu rëy ak tawfeex ju rëy joo xam ne am nañ ko ngir jataay yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci waajtaayu màggalug Cheikh Abdoul Ahad tey jii nag ñu am jataay bu tawfeexe boo xam ne ñu ngi fii ci Daarul Moxti ci kër sunu kilifa gi di Serigne Bassirou Mbacke moom maam Thierno Ibrahim Serigne Bassirou Anta Niang ñu ñëw fi ngir fas yéene taatan ay kaddu yoo xam ne kaddu yi ñuy jariñoo la ci jëm ji nga xam ne moom la ñuy waaj a fàttaliku ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kori ñu ñëw fi nag ci ndigalul Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad moom mi nga xam ne moo sos commission bi di commission culturelle bi ngir bëgg ñuy jariñu ci njariñ lu rëy loolu nga xam ne Serigne Touba defal na ko Cheikh Abdoul Ahad ci jikkoom ya ak ci melokaan ya ak di ko fàttaliku ngir bokk yi jullit yëpp mën cee jariñoo tey jii nag ñëw fi ànd ak Serigne Abdoul Ahad Jaxate mi nga xam ne moo jiite commission bi Serigne Abdoul Ahad Bousso maam Asta moom Baye Serigne Bousso be ak Serigne Abdoul Ahad Ka moom Serigne Modou Kabir Ka ñu ñëwoon fii nag ci Daaru Moxti ngir fas yéene taatan kaddu yoo xam ne dana am njariñ ndax jaxasoo boo xam ne xam naa ne am na ci digganteem ak Cheikh Abdoul Ahad waaye bu dul loolu sax boroom xam-xam boo xam ne dund na ak Cheikh Abdoul Ahad gis ci moom ay njariñ ak ay melokaan yoo xam ne lum gàtt-gàtt rek su ko waxee bokki jullit yi danañ ci mën a jariñoo kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaara di la jox kàddu gi loo ñu mën a laabiire rek ci jëmm ji ñuy fàttaliku muy Cheikh Abdoul Ahad ndax tawfeex la ju rëy rëy ci ñëw gi ñu fi ñëw ndax xam nañ ne bu dul dara sax jëmmi maam Thierno mi nga xam ne moom nga wut rek fi ko Cheikh Abdoul Ahad tegoon ak ni mu royee ci moom ngir mën a doxal xilaafa gi ndax xam nañ ne bu wér a wér maam Thierno képp koo xam ne toog nga jotaayub sëriñ bi ni mu demee woon ak moom ak ni mu déggee woon sëriñ bi faaw nga roy ci melokaanam ngir mën a doxal la ngay jiite te loolu lépp ay njariñ la yoo xam ne yow mi ko fi toogal tey jii kon tawfeex la bu ñëwee taatan la suñ micro mën a jël ay kàddu yu njariñ ci yow kon sëriñ bi ñu ngi lay jébbal kàddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. noo ngi leen di nuyu di bég lool ci yónni gi ñu leen fi yónni ak dox gi ngeen di dox tànki mbokk ak tànki wëllëre ci sunu digg ak sëñ Abdoul Ahad ndax moom moo doon sunu lépp ndax man maag sëñ Amsatu da doon sunu wëllëre woo xam ne wi benn la noon mun toogee sax dafay ñëw yebal ci otoom jël si bu nu amee ñetti fan ñu gisul rek daal di jël si am nañ fa ay weer sax lu mu daa def lu it woonu dina ko def loo nga xam ne kilifa gu fi bàyyi ko la mu dina ko miraas loo wala mu dina liggéey loo ginnaawam ba am bis sëñ am satu soxla ko ji fi ñëw bëgg ànd ak waa Daaru ak mbooloo mu bari ban demee sëñ am satu def ko nisaam boo xam ne bi daa wut koo xam ne kii ba demee mooy wax ci borom Daaru am koo xam ne kii mooy wax ci taalibe gi am koy wax ci li nu tax a jóg waaye ba mu tàmbalee wax ba nga xamante ne bi sëñ am sa jox na ko yem indi addee ba noppi ak la mu ànd lépp kam wax loo Omar Diop la tudd ci ñi sañ ci dëkk bi la bokk te ko sëñ bi fonkoon na waaye ba mu jógee bay bëgg a wax sëñ Abdoul Ahad da ko tàllal loxo ni ko noppil Ceerno moom bu ci wax dara ndax wax ci sama digg ak moom mu jëm ci man fii ma toog moo tax ma toog fi ginnaaw moo tax ma toog fii ma toog nag ba ngeen dema fekk si
loolu doy na ay wax doy na daraja mu ne su ko weesu waaw wax ko kay bëgg a wax muy Omar Diop mu daal noppi mu nuyu ko ba noppi jox ko la mu ko jox xamoon nañ ci ay jikkoom it ak baax goo xam ne gii ak mu xel moo xam ne mi ak bëgg gu bëgg borom daal bëgg koo xam ne gii musuma ji sax ku fa yegg daal jàng xaw naa kii yes daf waaye taxul nu gis ku mën a yegg foofu waaw bokk na ci ndimbal yu mu daa dimbal nit ñi am na bis fi may tàmbalee daara joo xam ne ji fii la nekk muy sëñ Matar Lo sëñ Modou bi xam na ko daal bi àddina di dox ba yàgg yàlla def amatul lu mën a yore daara ji mu bind leetar ñëw ci yëpp di laat wax ko ni ko leetar mu ko joxe leetar bi ban demee ci biir maag moom ak sëñ am satu mu ñu waxtaan ba yàgg mu ne ma Bachirou Sène góor gi jóge daaru nga wax ni mën a jàngale ak lim liggéey ci yoon wi nu mu demee mu ni ko mu nettali ko ba yeggal ni ko nag waaye dama bàyyi daara da ca ndax li ma yoroon jeex na te mënuma leen a dundal te seeni bàyyit ak seeni kilifa joxuñu leen dara waaye nag damay bàyyi moo tax mu bind lettre bi ku ma ciy dimbale wala ma bàyyi ko bi mu ñëwee sëñ Abdou daal di woo Aliou si li mu yoroon magasin bi ni ko jox ko ñaar fukki bëri ko pepp ba nga xëy ne bi jox na ko sëñ am sa ni ko da nga sonn ndax ren de at mi dafa tawut tool yi dara nekku ci mu ni ko waaye lu la war moom du la wàcc mukk man nag ku ñëw lu ñu nan ko dimbalee waaye nun dañoo defoon ni boppam rek lan defoon noo daa bokk añ di bokk reer di bokk lépp maa ngi moom ak sëñ am satu def nañ ko diir bu yàgg lool bu ne Tuubaa belal woosinu bu ne Tuubaa woosinu loolu nag tax na bu sëñ Sidi waxloo ci bisam noo man def daa ci wax dara waaye wax ji dama ko mënatul yéen xam nañ ci lu bari loo xam ne buñ ci doon wax yaakaar naa ne guddi gi dana sori lool waaye nag man gi yëggatu ji yéen ji yegg na ci waaye man gi yëggatu ji bokk na ci ak tabam lu ko waaye laaj te da koy def na mu ko bëgg man yoroon na sax loo xam ne da ngay defe ne ab yell la ndax man na noo toog ci mbaar moomu ab daayira bu mag a mag a mag ñëw fi bañ indee lañ indi mu di ko wàññi mu bari lool ba daayira ba ñaanlu ba dem man képp maag moom mu toog fa am ci ñaankat yi koo xam ne kii da ko wut ci rek di ko joxoñ di ko wax nu mën a ñaaneek ak nu mën a waxe mu ni bas ma dégg nga waa ji duñu song ma ni ko déedéet duñu song nag de duñu song de mu ne lii ko dóorut waxam ji ko dóorut mu ni ko diw damay bañ a jaar ci tufi diw bul yegg si de mu ni ko jëm ci moo ci yow am nga sa kër diir bu yàgg boo xam ne bi gisoo ma xamoo ma léegi bi nga doonee sëñ Tuubaa nag mooy tax ma ñëw ci yow si sëñ Tuubaa laa jëm ci boo dee sëñ Tuubaa ma yegg si boo dul sëñ Tuubaa ma wàññi ko ndax amu ci yow soxla mu ne ko yegg sil ba mu yegg see la daayira ba joxe woon lépp da ko yëkkati jox ko waa ji mel ni ku daan nag rek lu fa ne rek ma ne ko sëñ bi yaa ngi joxe li ñu lay jox lépp di
mu ne ah ginnaaw sëñ Tuubaa ko moom mu ñëw ni ma jëm si ma ci yow ci sëñ Tuubaa laa jëm naa ko jox li ma am lépp daal koy jox loolu la lépp li jikko yooyu daal la nu xam ci moom noonu nag dana jàppe woon ni borom daaru rek noonu la jàppe woon bu nu gisee woonu bu nu gisee gis nu bu nu gisut daal yebal si oto bi mu jël si xam na daal diggante ci borom daaru loo xam ne lii ñu bàyyi xamuñu ko ci man nag mu ne la wax dara ci borom daaru ndax sama baay nii la mel ak sama baay lii dara ji jiiraam ci sëñ Tuubaa di ko wax di nit ñi di ko dégg xel mu naqari rek lay nuru ba tax na li ma xam ci moom du ma jox dara waaye xam naa ne li ma dégg ci ñoom ñooñu nga xam ne ñooy moom doy na sëkk ndax dégg naa sëñ Abdou Khadir nu bokk toog mu wax ni waxtaan ba tudd borom daaru mu ne waaw borom Ceerno de moom xam na ci sëñ Tuubaa lu kenn xamut mën na ci sëñ Tuubaa lu kenn mënut ñeme na ci sëñ Tuubaa lu kenn ñemewut mel na ci sëñ Tuubaa it lu kenn melut waaw sëñ Abdou Khadir moo wax loolu waaw bu moo xëyee sëñ Mahamadan mi may jàngal ci koso lay àndal màggalee dem màggal ga bu ne kër sëñ Abdou Khadir la ni dal ba am fa ay fan waaye bis bu ni man danaa dem kër sëñ Abdou Khadir danaa dem kër sëñ moom dal kër sëñ Cheikh May ba am bis sëñ Abdou ni ko sa kër kenn nga fa Cheikh mu ne ko waaw Bassirou si moo fa nekk moom daar ma si Bassirou Anta Niang mu ne ko booy ñëwati moo la wooyee bu bëccëgee na nga ko indaale kooku kat sañu noo jëfandiku mu ne sa kër nu ne fii di jëfandiku bi ma ko waxee sëñ Moustapha Abdou Khadir nettali ko am naa fukki fan ak juróom am nañ ko fa ci carrière ba man moom sëñ Abdou Khadir man Cheikh May nooy bokk sëñ Moustapha ni ma yow de am nga ci sëñ Abdou Khadir loo xam ne nun ñi di doomam sax amuñu ko ci kenn ku la ni daanaa bokk ak moom de amut man ni ko man de fukki fan ak juróom bokk naa ko moom añ ak reer loolee nag fonk borom daaru li ci borom daaru nag bu fekkoon ne fekk ngeen ma ci samay waxtu danaa ko wan da ngeen ko xam bu baax a baax a baax waaye bind naa ci ab téere te boobu 1977 la ndax man daanaka nag bi nga xamee ne bi jàng naa ba man alxuraan dama dem kosu jàng bi ma jàngee ba yeggal ma dem ñàkk man ulumul asriya tis ma lool may dem Ndakaaru bi ma demee fekk ma taal mu xees ma pecc ma taal fan ñaa tey waaw mu nekk building di wati kii am sama taalibe bu dee nag moom nii ma ne ko sëñ ma taal ma ñu ni ma ku mën a jàng la ma ne ko sëñ ma taal dama bëgg di ma jàngal dimbale ma mu ne waaw man kay mën na may ñëw di yendu si ceew bu ma wàccee ñëw bu suwaay it waxtu ma wàccatee rek ñëw muy def noonu ba loolu moo waral ma dolli ko waat soo xam-xam baax a baax a baax a baax ngeen baal na nag ki gàtt ki ndax waroon naa gudd loolu waaye nag bi nga xamee ne bi sëñ Sidi it ma yeggale sax ci sëñ Sidi ndax bi nga xam ne sëñ Sidi bàyyam indi ko koso moom it sama néeg la ko sëñ Mahamadan indi mu dëkk ci lalu penku bi ma nekk ci lalu sow bi lu mu jàng foofu la ko jànge ba ma xaritoo lool mu bëgg ma lool mu bëgg ko lool loolu xam naa moo waral lii bëggeel googee nag ba tey dara wàññi ko ci daa dolli ko rek na ngeen ma jégal nag ci ñàkk mën a wax gi ndax wax rek la waaye ban mu gën fi yokk lool waaw salaamaaleykum wa rahmatullah
noo ngi ñaan génn dugg ci màggal gi génn ci jàmm te sëñ Sidi yàlla bàyyi ko fi mu gudd fan ak yéen ñi nga xam ne yéenay bokk ci sëñ Touba yéenay suñu lépp bu ngeen nu gisee ak bu ngeen nu gisut bu ngeen nu xamee ak bu ngeen nu xamut da ngeen xam ne coofeel gi daal kenn ku leen ci jiitu amunoo belal googu mu dem ci lew borom Daaru la woon sëñ Saliou sëñ Fallou Ndiaye xewar moo ko jox sëñ Fall ba Mohamed Waayam borom Daaru ko jox waaye sëñ Abdou moom daanaka loolu mënees na ci bañ a wax ndax li mu wax ci rajo yi bari na li mu wax ci band yi bari na li mu wax ci làmmiñ yu boppam ku ni dégg mën nga ci am fi lu ma téeméeri kaset yoo xam ne boo ko dégloo dana loolu moom mooy gën a jàppandi ci yow mooy gën a jàppandi ci man waaw waaye li ma xam ci moom daal ku tabee ni moom ak ku doon yaaram ni moom ak ku nuru sëñ Tuubaa ni moom daanaka man gone laa waaye dégguma daal ku ko jiitu fen ci lenn daal jiitu ko waaw am na bis ku koy wax naa ko sëñ bi da nga war noppalu waaye sa nandal ci metti na lool ci ay mbokkam mu ne ko man de du ma noppalu ndax koo xam ne kii jant baa nga ci takkusaani suuf di xoow di waaju so da nga bëgg balaa soo nga def fi dara doo noppalu wala boo noppaloo da nga ñàkk li ngay bëgg a def loolu xam nga ci la njàmbare doon xam-xam bi moom ku ne xam na ko moom alxuraan moom da ko daa tax man boo fa ma saane léeg-léeg mu ne ma bas waaw laay sàngam tudd laayoo tudd baat ni ma lu na ci ginnaaw ma ne ko man kenn ba man loolu xawma ko moom kay waxal sa wax rek waaye man mun ma xam waxi wàlli yoo xawma ko kalamu la wali yaay lestu xawma li ana ni ana waxuma yéen wàlli yi yéen doomi Sëñ Tuubaa nun ay taalibe rek lanu dun lenn lu taalibe nag asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu barakallahu fiik waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ bi sant nañ bu baax a baax ñu lay ñaanal suñu borom kattanal la bu baax te may la wér ba li nga yéenee liggéeyal borom daaru yéene ko liggéeyal sëriñ Tuubaa lépp nga matale ko barakati xaadim rasul xam naa kon kaddu yooyu tàggatoo rek yoo xam ne da nga ko mën a mujjee ñu tëjee ko rek waaw yàlla na yàlla defal sutura taawee nu siraatal mustaqim ni sunu waajur yi nekkoon ba jóge fi ndax lenn loo nekk loo xam ne lii du ngërëmal yàlla néew ci wala loo xam ne lu yàlla digle néew ci loola loo ko boo defee ne am na njëriñ it amul njëriñ daa tolloon nag àdduna moom dara du ci feeñ xanaa la waykatu arab ba waxoon rek loola mu waxoon ne sawfa tara isan jalan kubaaru afara sun taxtaka am himaaru bu nu yegg fan jëm ki war fas dana xam ki war mbaam dana xam ki daagu ci naaju dana xam mbokk yi kon dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne ñu ngi ko doon taatate fii ci Daarul Muxti ci kër sunu kilifa gi di Serigne Bassirou Mbacké moom borom daaru Serigne Bassirou Anta Niang nekkal fi borom Daarul Muxti ñu ñëwoon fii nag ngir waajtaayu màggalu Cheikh Abdoul Ahad bi Serigne Sidi Mbacké mu Cheikh Abdoul Ahad yabal nu fi ngir commission culturelle bi nga xam ne sos na ko ngir wax ñu nañu Cheikh Abdoul Ahad géej la kon bëgg nañ nit ñi di ci jariñu waaye nag na ngeen di dem ci ñi ko xam ngeen fay taatan ay kàddu ngir nit ñi jariñu ci moom mii nag doon jëmmi borom daaru doon doomi maam Thierno Ndoye Seck waaye nag dafa am jaxasoog boppam goo xam ne wax na ko léegi goo xam ne amoon na ko digganteem ak Cheikh Abdoul Ahad ci mbokk gi ak xarit gi ak lépp moo tax kàddu yi nga xam ne wax nañu ko bëri na jariñ lool kon ñu ngi lay ñaanal sëriñ bi suñu borom kattanal la may la wér ba li nga yéenee liggéeyal borom daaru lépp nga liggéey ko li nga yéenee liggéeyal sëriñ Tuubaa lépp nga matale ko kon ñu ngi sant it bokk yi nga xam ne ñoo ñu doon topp ak bokk yi ñu àndaloon monsieur Abdoul Ahad Bousso moom Baye Serigne Bousso be Serigne Abdoul Ahad Jaxate moom Serigne Cheikh Jaxate Tundoo di Serigne Abdoul Ahad Ka moom Serigne Modou Kabir Ka
waaye ñuy sant bu baax sunu bokk gi ñu fekk mu njabootuk sëriñ bi sëriñ Modou Kara waaye sëriñ Mahmoudan nga xam ne ñun ak ñoom benn lañ sëriñ bi ñooy ànd liggéey bi. kon ñu ngi fokk sëriñ Abou Mbacké di sët ci Cheikh Abdoul Ahad loolu it mandarga la ci jataay bi waaw macha allah di doomi soxna Tahiratu mu Cheikh Abdoul Ahad est-ce que Tahiratu Suxra mooy waajuram waaw macha allah kon nag loolu day firndeel rek liñ doon wax léegi loolu firndeel na ko waaw kon yàlla ñu yàlla defal tawféex rek ak taysir sant nañ bu baax a baax te suñu borom yóbbu ñu ci màggal ga ak jàmm ñu ñaar ko fan ak ñett ci weeru kori bi dañ àgg ci ak jàmm te suñu borom matale yéene yëpp rek ba ngërëm li nga xam ne ñu ngi koy sàkk suñu borom man ñu ko may barkati xaadim rasul asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh amin وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق عند أموري